Asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñuy topp ci site bii di Ndanane Média ñoo ngi leen nuyu baax di leen jaar di leen jaajëfal baax a baax ci topp gi nga xam ne yéen ñi koy topp di wax ne lii rek ngeen ñu mën a doole di leen wéy di abonné incha allah ndax lii rek ngeen ñu mën a doole tey nag ñu ngi toog ak suñu kilifa gu baax a baax ñu koy wax Cheikh Abdou Lahad Sy di xalifa Baye Serigne Sy di ñaan nga xam ne tey jii ñu ngi fi amal fii ci dëkk bi ñuy wax Daaru programme bu am solo nga xam ne ñu ngi fi defal ñaan ki nga xamante ne maanaam mooy Baye Serigne Sy di ko fàttaliku di ñaan borom subhanahu wa taala gën koo dolli yërmande ak leer ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk barsax rek waaye di ko ñaanal moom mi suñu borom sàmm ko bu baax a baax xam naa sëñ bi ku nekk xam na ne bis bu mel nii moom suñ ko wootee bëggoon nee na xam jëmm ji nga xamante ni moo taxoon ñu woote ko nga xam ne moom lañ koy defal muy Baye Serigne Sy nga fàttali ñu lenn rek ci ak dundam ak mbir yi nga xamante ni dana ko jëflante ak kilifa yi nga xamante ni maanaam ñoo nekk ci gox bi ndax ku xamoon Baye Serigne dëkk ci gox bi xamoon na ku amoon ak kóolóol la waaw ndax lu nekk ci gox bi yëpp daanaka koo xamante ni xamul ko tamit dégg na aw turam bu baax a baax ci ràññeeku nga xamante ni ràññeeku na ko fi léegi nag bu fekkoon nga xam ne danga ñu ko doon xamalal kan mooy Baye Serigne ak kóolóol rek nga xamante ne daan na ko sàmm ci gox bi loolu leen bëggoon daal nga leeral ñu si tuuti rek xam naa ne waxtu yi kii ko sax waaye nga leeral ñu si tuuti rek loo xam ne mbokk yi dañ si mën a jëriñoo incha allah ndax bëri nañu toog si jotaay bi ñoo xamante ni bëgg neen xam kan mooy Baye Serigne Sy ndax am na ñoo xam ne ñu ngi koy dégg rek waaye xamuñ kan mooy Baye Serigne dëgg-dëgg waaye boo ñu ko doon xamal tuuti rek lan ngeen si mën a xamal kon bismillah si bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin ci Ndanane Média ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu nuyu seen ndaw yi nga xam ne ñoo fi teew muy sëñ Alaaji Seck mi Thiam ak sëñ Modou Thiam ak sëñ Mourtada Sy nga xam ne ak yéen a seq liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoo aju ci kër gi yëpp rek ñu ngi leen di nuyu leen siyaare bu baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel yi di Ndanane Média waaw sëñ Modou Thiam jërëjëf comme ni nga ko waxee tey jii di 1er janvier 2026 ñu di ci fàttaliku suñu kilifa gu baax di suñu waajur di Baye Serigne Sy di kon xam naa dañuy ñëw ci li nga xam ne moo sabab bis la boo xam ne ay ku mbokki kóllëre ay soppe ñoo ko xalaat bañ ko xalaatee ñëw waxtaan ci ak ñun wax ne dañuy sàkku ndigal buñ ko amee di taxawal benn bis di tuddee ko tudd sant Baye Serigne Sy nekk loo xam ne kóllëre moo ko lal te kóllëre alxuraan daf ñu ko sàmmloo wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula comme kóllëre nag lu suñu borom di sàmm laaj la boo ëllëgee kon war nañ ko sàmm bu baax a baax Baye Serigne Sy nag moom turam dëgg-dëgg mooy Serigne Touba moom bi mu gënee àdduna ci ñaari waajur yu baax yoo xam ne seen cosaan yëpp ay ñu baax lañ waajuram bu góor mooy sëñ Ibrahima Fama Sy sëñ Ahmadou Binta Sy mooy baayam Ahmadou Binta Sy ma Mokhtar Penda Sy tafsir Mokhtar Penda Sy mooy waajuram bu dee waajuram bu jigéen mooy soxna Seynabou Sy bintu Serigne Malick Bassine Sy moom tafsir Mokhtar Penda Sy moom nag bi mu gënee àdduna ci 1942 ci lim ñu nettaleel boppam ay yoon Cheikh Mouhamadul Mourtada al Mujahid Akbar di caatum Serigne Touba Cheikhul Khadim dafa amoon nisër pas-pas boo xam ne mel ni dafa bëggoon a génn mel ni ku gàddaay daal ndax li mu bëgg ci wéetal yàlla ak jaamu ko ak sellal ko dafa mel ni mu nekk xaat na ci moom ba mu bëggoon a gàddaay dem noonu la ko Serigne Mor Khady Sy li maam yi Baye Serigne mi ci xisa bu gàtt dëppee bi mu ko dëppee nag mu nekk Daaru Salaam Bambu waaye nekk ci dëkk bi daaru gi mi ngi tudd Daarul Mannaan loolu amee nag sëñ Mor Khady Sy waxtaan ak moom sëñ Mourtada ne ko dañoo waxoon nañ dem penku mu ne ko fii mooy penku fii la sa baay doon wax sa kër baay ga xeri buntu kër ga fii la yem ji des lépp ci ëtt bi la sëñ Mourtada ne ko dañoo waxoon nañ dem weti xaay mu ne ko xaay ñorut daara jee ñor toogal fi suma faatoo nga jullee ma ci la toog nag ba yàlla def sëñ Mor Khady Sy génn àdduna ci Daaru Salaam Bambu sëñ Mourtada jullee ko dëppaat war a ñibbiwaat Touba ñëwaat ci dëkk bi mu fi ñëwee ne ba war a dem Touba
ci la Baye Serigne si mi gën a àdduna suñu maam suñu Ibra Faama ne ko soxna si daa am gan mu ne ko nañ ko tuddee Serigne bi da koo bëggoon tuddee sax suñu Murtala waaye suñu Murtala ci boppam moo ne ko nañ ko tuddee Serigne bi léegi nag ku ñëw rek sama maam Baye Serigne ne la Serigne bi lañ ko tuddee turu Serigne gi wéy continué noonu waaye Serigne Touba mooy aw turam nekkoon koo xam ne it mënuñoo wax ci moom waaye lépp lu ñuy wax ci moom dañuy jàpp ne jaam buy seeréer moroom jaamam la ay jikko yu wax baax yoo xam ne bu ëllëgee ñu mën di ci roy ak it ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi su ëllëgee buñ ñëwee xam ne kat kii fii la tegoon tànkam ñu teg fa ñi jéem faa teg seen tànk waaye moom mu julit xaqan la woon ab taalibe Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim la woon bu wér a wér boo xam ne boole mosu koo booleeg dara ab jaamukat yàlla la woon tamit ndax béréb bii ñi nekk rek ku yoroon ak njabootam la kenn ku nekk ci ñun jàngal nañu yar la fii sama ginnaaw nii rek juróomi kaamil yoo xam ne kaamil loxo la yoo xam ne ay doomam ñoo ko bind kon loolu day wane ne kon li ko waroon ci njabootam def na ko ku sàmmoon diggante bi nga xam ne mooy li suñu borom santaane ci jàngal njaboot gi yar leen qu anfusakum wa ahlikum naaran jooju mu wax ne kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi jooju yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ak aaya boobu moo taxoon li ko war ci njaboot gi yëpp mu defoon ko jëflanteem ak nit ñu baax ñi nag bërëb bi ku nekk ñëw na fi néeg bi néegu ñax la woon doo kër Sëriñ Tuubaa yi ñu bëree bëri ak kilifa yi diine yu bëree bëri ñëw nañ fekk ko fi ci barab bi saafuwanteeg moom mu teral leen ñu yeewi ko kon jëflante la bu rafet boo xam ne moom xamme wutoon nit kii ak kii la wala ak kee moom na nekk jullit rek nekk nit ku baax rek koo mën di doon soo ñëwee moom dan la jox sa wàcc waay wala sa borom bi la suñu borom jox daal mooy leen ci ay axlaaq alxamida yoo xam ne mën nañ ko fàttali ci moom defee ñu delloowaat kàddu gi incha allah ñu wax xam naa fekk ngeen ñu xaw a xatloo te teewlu wuñu waxtaan noonu moo tax lu ci ñu xam ne buñ jàpp ne doom ji wax ci baayam la ngir tagg ko déedéet ndax borom subhaanahu wa taala daf ñuy tere loolu falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqaa mu leen di wax ne man sama baay sama maam di tagg seen boobu yàlla moo gën a xam gën a ragal yàlla ci yéen waaye dañuy wax en tant que jullit nit bu kuy wax ci mbokkum jullitam waaye waxuñ doom ji wax ci baayam ngir nañ teg baayam fu kawe wala moom nañ ko teg fu kawe déedéet loolu moom yàlla nañ ci yàlla musal kon bu defee ñu delluwaat kàddu gi incha allah di sant di gërëm bu baax nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi day mbokki taalibe murit day rawatina ñi nga xam ñoo tudd seen bopp soppee Baye Serigne si ñoom lépp lu am rek ñoom la soppe nag dafa yaatu moom soppe daa yaatu lool tax na kon soppe yi ñu ngi leen di sant baax leen gërëm góor ñeeg jigéen ñeeg mag ñeeg ndaw ñeeg ñëpp di sant seen kilifa yi nga xam ne ñoo leen jàppandal liggéey bi ba man leen a bàyyi ngeen libre ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi loolu ñu ngi sant seen kilifa yi bu baax ndax ñu ci bari Baye Serigne moo leen jàngal seeni waajur jàngal leen ñenn ñi jaar suñu loxo ñenn ñi jaar ci loxol Baye Bachir kon nag ñu ngi leen di sant baax leen gërëm ba salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ bi si kàddu yu am solo yu leer yu jotal yooyu xam naa fi nga xam ne fi nga daan lee xam naa ne foofu leen ñëwaat rek dañoo bëggoon nga lan ngay soññee taalibe yi nga xamante ne tey jii ñoom la fi sëriñ bi bàyyi woon léegi taalibe leen bëggoon lan nga leen di soññ ndax ñu gën a maanaam jàppaat liggéey bu baax a baax ndax ku nekk xam na ne jotaay bi moom xam na xataay goo xamante ni te daanaka am na kàddu yoo xam ne yow daanaka doog si am kon fii nii daanaka si ngay mën a jàlle léegi daal bëggoon neen lan ngay ñaax suñu mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo nekk ci jamono jii nii si liggéey bi lan nga leen di ñaax ñu gën a fas yéene takkuwaat baax a baax rek. waaw jërëjëf suñu mbokk naa ñu leen di soñ suñu bopp mooy ñu gën a góorgóorlu rek ci ak njub ndax nit soo ko bëggee innal muhibba liman yuhibbu muti'u nit soo ko bëggee da nga koy topp waaye da ngay seet la nga xam ne moom la bëggoon nekkoon ca nga topp loola la nga xam ne da koo bañoon nga doon di ko wëtandiku kon nag ñu ngi dénk suñu bopp dénk mboolem kuy ndaw ñi ay soppeem di soppee Sëriñ Tuubaa sax la ñuy wax ndax moom buñ ko tuddee Sëriñ Tuubaa tax ñu di ko tudd kon ñu jéem a góorgóor teg suñu bopp suñu tànk ci siraatal mustaqim lépp lu suñu borom digle ñu nekk ca lépp lu mu tere kenn buñu ci seen te ñu jéem a ànd nekk benn raxas suñu xol yi